أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله والصلاة والسلام على خير الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى والصلاة والسلام على صاحبنا وحبيبنا وقليلنا الذي ما ضل قط وما حوى وما ينطق عن الهوى صلى الله عليه وسلم إخوتي في الله السلام عليكم bokki jullit yi bokki taalibe yi fi daje ñoo ngi joyal suñu nuyoo ci yéen muy nuyoo bi nu sunu borom subhaanahu wa taala boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu leen nuyoo dañuy sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo ñu boole ci ñu tabbi ci liggéey bu mel nii di taxawal guddi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi googu nga xam ni nett leen nañ ci nett li yu bëree bëri ci ngëneel yoo xamante ni daje na ci génn guddi gu mel noonu muy guddi gi yonente bi alayhi salaatu wa salaam gane jamono muy laylatu mawlidi nabi guddi googu nag guddi la goo xamante ni du léegi lañ ko commencé màggal boo doon topp taarix ñi ngi ko commencé woon màggal ci xarnu saalis ba léegi ñu ngi màggal guddi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci bitim réew boo demee fële ca chimaalul iraqi danga fay fekk benn xaakim buñ doon wax Abu Saadin moom daana ko màggal ci feet bu mel nii ñu koy màggale ñun mooy xaakim Irbil moom la maam Moussa Ka doon wax naan ca jàngam wa di wax ni Abu Saïd moo njëkk a teewal gàmmo ca xarnu saalis moo ni ràmmu borom tasawuf la woon te am diine ba mel ni mbër ma dëkk Njurbel muy Seexul Xadim rahmatullahi alayhi kon kooki moom lañu fas yéene màggal tey ñu sant ñu ci tuuti rekk ak pàttali ci jëmm jooju ndax kenn fàttewu ko ndax sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam te ni moo ko wàcce ci ñun boole ko ngëneel yooyu am na ñu ko doon wax sax ni ko xanaa yow sa borom dalaa wàcc wala boog xanaa sa borom dalaa fàtte mu ni leen déedéet wadduha wal layli isa sajja maa waddaaka rabbuka wa ma xallaa mu ni déet waay sa borom fàttewu la de wàccu la waaye tamit bàyyiwu la benn yoon lu tax bàyyiwu la benn yoon alam yajidka yatiman fa awaa xanaa fekk la woon nga nekk ku rafle doon ab jirim mu daldi la muur sàng la wa wajadaka daalan fa hadda mu fekk la nga nekk koo xam danga réer nekk nabiil ummi di yonente bu jàngul mu jàngal la yónni jibril alayhi salaatu wassalaam ni ko jàngalal kii mun ko iqra bismi rabbika allasi xalaq ila axiril aaya kon kooku kenn fàttewu ko boo doon dugg ci taarixam yonente bi alayhi salaatu wassalaam
mi ngi judd amul fiil. amul fiil nekk taarix ci li nga xamante ni mooy islaam. sunu borom di ko nettali ci alquran: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin makul. sadaqallahul azim. sun borom mooy def loolu ak pàttali bi nga xamante ni yonente bi ñëw na kaw suuf. année boobu nga xamante ni Abrahata dafa jëloon armeem ba ni day màbb kaaba ak sun borom gi. année boobu noonu teddaayu yonente bi, année boobu noonu ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. waaye boo ñëwee fii ci Sénégal, sunu maam ju baax ja di Seyxul Xadim radiyallahu anhu, moom tamit doon na ko màggal laata muy doon xaadimu rasul. moom Seyxul Xadim maamam ja daan na ko màggal di soxna Asta Waalo, doon ci ànd ak sunu maam Jaaratullaahi ak mboolem waa kër ga. ñoom nag ni ñu ko doon màggalee, doon nañu ko màggal ci benn téere bu ñuy wax Ibnul Muhayb, di ak xasida goo xamante ni Serigne Touba fekkoon na mag ñooñu doon gàmmoo ak téere boobu. muy xasida gu neex a neex goo xamante ni tabaarakallah. xasida googu am na ci ay pëyit ya ko jiitu: xalili hujjuban bil muhazzabi wa anjala li ibtiqa'in min uybihi tanazzala fa akrim bihi maana tanazzala ahaqqu ibadallahi ya abdu wal ula nabiyyun azimul qadri bil haqqi mursala yaxullu muskaana tiflan wa yuzhalu. lu ci bare bari la. loolu daana ko gàmmoo ci njaareem. waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee da leen ni kat li ngeen di def baax na lool, waaye dama bëggoon ñuy gàmmoo xasida yi ginnaaw ba nga xamante ni ñaan na sunu borom ni ko lahu salaatun wa salaam ma am tidaa'i kulla am rumtu minal mukarrami. di ñaan sunu borom ni ko maa ngi lay ñaan ci siira saa bu at mi dellu seetee ma jéem a am benn siira boo xam te ni wala xasida boo xam ni moom lay gàmmoo. xasida yooyu bokkoon na ci Hamad Suleymaana, waaye bokkoon na ci Sindiidi, waaye tamit bokkoon na ci yallaahu bil Mustafa al mahbubi yallaahu, waaye bokkoon na ci xasida googu di Jazbul Xulub, waaye bokkoon na ci Mawaahibu Naafi', waaye tamit bokkoon na ci xasida gi ñuy wax Ra'iya, mooy qalbi lahu bi itaabi jismi takraaru li annahu bil huda wa nuuri jarraaru. loolu nu mu tuddati cosaan la ci gàmmoo fii ci Sénégal. waaye sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ni way juróom génn na àdduna muy sunu maam Mor Anta Sali, ci la nag moom dugg dëgg-dëgg ci dundal gàmm moom ci boppam. ci lay wax ni ahyaytu mawlidan nabi min asasin wa xaadali fawqal muna fi talsasin. mu ni man maa ngi dundal gàmmo ci ama asasi, mooy 1883, ndax taarix dafa waroo, am na ñu ni 1882, waaye lu ci mën a xew moom sëriñ bi nee na ahyaytu mawlidan nabi min asasin. lu mu ca teg mu ni maa ngi commencé dundal gàmmo ci asas, waaye nag ba ma ko dundalee kat am naa ci lu ci kawe sama njort, mooy waxaadali fawqal muna fi talsasin. nee na amee na lu ca kawe njortam ci li nga xamante ni moo nekkoon guddi gàmm googu Xaadimu Rasuul doon taxawal sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi, pour ñu xëccoo ak temps bi dañuy soobu tuuti rek ci li nga xamante ni mooy xar baax yi nga xamante ni bi yonent bi waree wàcc àdduna, xar baax yooyu feeñ na ci kaw suuf. muy xar baax yoo xamante ni
bari na yoo xamante ni sëriñ bi bind na ko bari na ñoo xamante ni ñi mel ni moom ci xam-xam bind nañu ko bari na yoo xamante ni saxaabi yi ci boppam ñoo ko nettali am na ci yooyu salafu saalih ñoo ko nettali am na ci yooyu taabiina yi ñoo ko nettali yooyu yëpp boo ko tënkee day daal di doon li nga xamante ni benn wax waaye ki nga xamante ni mooy arrahman di yàlla sunu borom moom tamit da doon nettali Seydina Muhammad ba nga xamante ni ñu ngi koy waajal pour mu wàcc ci kaw suuf ndaka la ko préparé woon sunu borom di nettali ci sóoratul jinni ndax kenn ku nekk xam na ni jinne yi ginnaaw bi Seydina Muusa alayhi salaam ñëwee dañ leen a tere woon ñetteel bi asamaan daanañu dem kaw asamaan mais dañuy dem ba mu des ñetteel bi asamaan ñu tere leen léegi nag bi nga xamante ni sunu borom préparé nag ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàcc dañoo faf tere leen asamaan yépp moom la sëriñ bi di wax fa lenaan turida fi hadi nujum ani samawati rajim fa farru hasiran yurim isbi sawakami bu ko defee yàlla moom mu ne jinne yooyu amoon nañ jaaxle goo xamante ni ndax dañu doon dem kaw asamaan di jël ay xibaar di wàcc ci kaw suuf di ko jox buxaaba yi nga xamante ni ñi ngi ci kaw suuf bu ko defee bu soxna ëmbee ñu ni kii kat soxnaam si góor la ëmb jinne ji wax ko buxaaba bi nettali ko keneen daal di am mbooloo ñu ni diw moom dafa xam xaybu loolu kañ la dak bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam waree wàcc jamono sunu borom nee na jinne yi ñoo toog di nettali ni kat inna lamasna samaa wajadna xarasan wa shihaban wajadnaha harasan shadidan wa shuhuba mu ni ko ñun fekk nañu asamaan si kat ñu garde ko sengeñ ba kenn mënatu koo jege lu tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy waaj a wàcc ñooñu nga xam ne ñoo doon dem ci asamaan si di déglu xibaar yi di indi àdduna seen programme mi ngi yàqoo ci bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam war a wàcc waaye yamu ca ñoom dañu daan toog ca assemblée ba di jël ay xibaar di indi kaw suuf di toog ca biir assemblée ba lu ñu wax ñu dégg ko waaye nag nee na ñoom inna naqudu maqaida li sam'i waaye loolu yàqu na fa man yastami al an yajid lahu sihaban rashada ndeysaan nee nañu bi yonente bi waree wàcc léegi ku ñëwati pour déglu daal danañu la sànni jum buy tàkk boo xam ne bu la lakkul sax dana la jege loolu yi mi ngi amoon ci bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam war a wàcc waaye am na ay xarbaax ba léegi yoo xamante ni sunu sang ba xaadimu rasool moo koy nettali boo xamante ni xew na mu ne xawat xawaariqa badat anir ruwaati sabbatat kamis la naari itfiat mahal iqaami daqami mu ne xawat làq na moom yonente bi xawaariqan ay xarbaax yoo xam ne kañ la dafa commencé bi yonente bi waree wàcc sabbatat yu sax la nag xarbaax yooyu muy wax anir ruwaati te ña nga xamante ni ñooy royowoo affaire ya maanaam ñoom ñoo solowoo yëf ya ca nettalikat ya lu sax la ca nettalikat ya ba ca njëkk mooy kamis la naari utfi ak maham iqaay daqami nee na lu ci mel ni sawara wa nga xam te ni dañ daan tàkk di tàkk rek fursi daan ko jaamu mooy waa Faris doon ko jaamu nga xam ne sawara wa daana tàkk ay junni at te mësta fay ñoom ñu di te puukarewu def ko seen yàlla loolu bi nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waree wàcc ci la sawara woowu fay ndax xarbaax yi foofu la yam Sëriñ Tuubaa nee na wa aynu sawwata allati qad uzzimat wa jullati lil fursi qabla al millati wa zuyirat kal adami nee na bëtub sewle ba nga xamante ni da daan wal di tuuru nga xamante ni ñoom it bokkoon nañ ci liñ daan màggal ñoom wa aynu sawwata allati bëtub sewle muy bëtu saawoota boobu
nga xamante ni ñoom dañ ko daan màggal ñoom yéefar yi di ko màggal nee na bët booba kat bi nga xamante ne yonente bi ñëw na dafa daal di ñiis ba wow koŋ kenn mënatul di dem fa di ko màggal. loolu bokk na ci ngëneeli Muhammad alayhi salaatu wassalaam ndax ak gàllankoor la ci yahud yi li nga xamante ni moom lañ daan jaamu gan gu màgge ni Muhammad war a ñëw àdduna loolu moo waral loola sunu borom effacé ko bam seen bit andi alayhi salaatu wassalaam. kon sëriñ bi mi ngi nettali ba léegi yonente bi alayhi salaatu wassalaam li nga xamante ni moom la indaale ci ay ngëneel mu ni turrida fiha bin nujum an as-samawati ar-rajim wa farra xaasilan yunim bi hisbi sawaktani mu ni turrida dàqees na fiha ca ñoom ñan la mooy sayatin ya ak jinne ya nga xamante ni dañ doon yéeg di jël xibaar ya di indi kaw suuf nee nañ dàq nañ leen ñu daal di dellu si kaw suuf waaye dañoo daw doon ay pertement waaye daw ñëw ci kaw suuf ñoom ñëpp war a jaxoo bi na tamit dañoo dellu si ci kaw suuf ñoom ñëpp di rëccu dinaan ñun daal xamuñu fi ne lan moo xew ba kaw asamaan mënatuñoo dégg waaye xamatuñ lu xew ndax loolu li ko waraloon mooy mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. kon bokk na ci li nga xamante ni bokk na ci xarbaax yi yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi mu waree gane àdduna muy ak leer gu gandu Makka gandu Saam ba ca réew yi gën a sori ñoom ñuy gisante te daawuñu woon gisante ndax lëndëm gu fees asamaan ak suuf te booba alayhi salaatu wassalaam ñëwagul waaye bi ñëwee nag Sëriñ Tuubaa nee na sattaha xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil hikami ak leer la gu màgg bu doon gandoo fan mu ni ma nga doon gandoo ca Xaysar boobu nag digganteem ak Makka wala digganteem ak Saam diggante bu sore la waaye bi nga xamante ni yonente bi mi ngi gane kaw suuf dafa am leer bu fa gandu leeral dëkk yooyu yëpp waaye dafa leer waaye nag leer ga mi ngi nekkoon fan fii ummul xuraa mooy Makkata bi nga xamante ni mooy gën gi xurum dëkk bu ñu warmaan ba. des na ci xarbaax yi nga xamante ni moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam indaale bi muy wàcc moo tax léeg-léeg dangay bëgg a xeex ak boo déggee ñu naan màggal guddi yonente bi biddaa la ñi naan biddaa bu rafet la doo bëgg lu dul xeex ak ñi koy wax nga rey leen wala ñu rey la mu nekk liggéeyu Yàlla ndax ku toll ni asamaan ñu gardelu ko tëj ko ngir jëmm ju tedde noonu waaye ku toll ni Serigne Touba taxaw ni taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati nga taxaw ni loolu biddaa la loolu war ngaa delloo sa bopp ci xadis bi yonente bi di wax ni man aada li waliyan faqad asantuhu bi xarbin min allah sa xel war na cee dem war nga xalaat ni déclaré nga guerre waliyu yàlla moom mi nga xamante ni yàlla moo ne ku déclaré sama waliyu guerre man déclaré naa la guerre. kon ëpp na rëy na jullit di wax ni feet ci li nga xamante ni mooy guddi Seydina Muhammad biddaa la te duñ ko teg ci benn dalil bu dul man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. boo leen doon laaj wala ngay waxtaane ñoom fi ñu koy teg mooy ku sos ci li fi yonente bi bàyyi woon dañ la koy delloo wala ñu di la wax naan kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. nit ki bu koy wax war na xam maa huwa bidaa lan moo war a nekk bidaa. li yonente bi joxoñ ni man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu war ngaa xam loolu. kuy julli ci yonente bi di jàng alquran di jàng xasida nga xamante ni sunu borom moo ko njëkk a santaane inna allaha wa malaikatuhu
yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. kon lan la nit mën a wax foofu ci yonente bi? yàllaa ki malaakaam ñi ngi julli ci moom. ñu jàpp bis boo xam ne ci la gane woon jamono, ngëneel ya ca xew yëpp waxtaanoo ji, xanaa nga teg say loxo fële ne biddaa la ndax yonente bi defu ko woon, saxaaba yi defuñu ko woon. saxaaba yi ndaka lañ ko mën a defee? mi ngi mel ni Sëriñ Tuubaa xat-xat yi mu nekkoon ci kaw suuf nga taxaw ni sëñ Tuubaa màggalul woon. ban diir nga mën a taxaw ni sëñ Tuubaa dafa màggal? yonente bi ma nga ca fatxu Makka ànd ak saxaaba yi, ma nga ca Xunayni, Yaman, fa Xandaq, Xunayni, xeex yoo xamante ni kenn mun laa limal ñaata la. fan ngay taxawe yaag say saxaaba di feeta sa judd? xanaa ñoom duñu xalaat? kon ñoom duñu xalaat? yonente bi Xaadimu Rasuul nee na ngëneel yi mu indaale bokk na ca diwaanu kisran saddaa fiha wa qabla rufaa samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarram. nee na pale ba nga xamante ni moo nekkoon Kisra, ñu di ko wax diwaanu Kisra, nee na dafa rëng-rëngi ba yonente bi waree ñëw ba balcon 14e étage dafa toj. ndax lan? yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo war a ñëw kaw suuf muy gan gu mag. te loolu am njëndi la woon moo xam te niñ ko respecté woon romb na ni américain yi respecté woon seen immeuble bu mag boobu nga xam te ni tojoon na ca jamono yële passé. dañ ko fonkoon ba maara day taali. waaye bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam waree gane jamono, Kisra boobu dafa yëngutu, dafa toj, maanaam yëngutu ba nga xamante ni ku ne ci kaw suuf yëg nga ni am na lu xew. ban sëriñ bi nee na xatta sarirun kasara li ajli hawlin ñaatara min noori afdali wala rabbi alayhi sallimi salla alayka allahu ya alamal huda. kenn du yonente bi. moo tax sëriñ bi bu muy continuer di wax ci ngëneel yi, chaque jour ñi ngi ci Jazbul Xuluub bi nga xamante ni boole woon na ko ci téere yi nga xamante ni wala xasiida yi nga xamante ni moom la ñu war a gàmmoo. sëriñ bi di ko ñaan ginnaaw moom bu mu wàccee, lim ko doon ñaan mooy lu mel ni lii ñu taxawal, maanaam jàpp guddi yonente bi di ko yëkkati ba kenn dootu ko fàtte. moo tax mu ni ko baada salaati la tasul bil ali wa sahbil udul wa biya jaddidu sabil bila idan aw allami. kon loolee sëriñ bi ñaanoon yonente bi ñaan ko yàlla am na. bi loolu amee yonente bi ñëw, sëñ bi nee na salli wa salliman ala man xaasa mawlidan jala li xayrina sawil xila walta taqabal xidami. yonente bi sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla mi nga xamante ni moo ko jagleel moom mu feete li nga xamante ni mooy juddu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. li nga koy feete nag bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni wax na ko ni juddug yonente bi mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun ta'zimuhu yanqatimu ala sawi taxaddum. sëriñ bi xam naa liñ ci bëggoon leeral lu bëri, sunu borom def na temps bi xat na ndax 1 heure lañ waroon commencé, waaye sunu borom dafa def ñu xaw a tardé. te sama jëwri nañu nii ci wet gi di Cheikh Ibrahim Gueye gën maa xam li may wax fopp gën ma ko man, waaye comme noonu la demee, lu jib ci wax ji sunu borom la subhanahu wa taala, lu ci dëng ndongali Daaru Gueye la. in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.